wàcc fi yoon wu murit wu xam ne gàncax guy doog a judd la wàcc fi dëkkam bu tedd bi di Touba ak taalibeem yi nag demal ci xuru gëm gas fa reen yéene ak xasum toroxlu dagg fa xobri ci ak calaw tanuk yaakaar soob ko ci gënuk tuub dëbbi ko kuuruk tabe salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ñi ngi baaxoo ànd ak BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication dellu siwaat nañu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey jii tombe ak talaata di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet 2025 ci yóbbalu màggal yi nga xam ne ñu ngi koy def tey jii nag nu fasoon yéene waxtaane aslëf ci teral gan ndax ku ne xam na ne màggal gi li ci ëpp ay gan lañu gannaaw jàng alxuraanul karim ak i xasiida ak i bernde la ca topp ay gan la ndax bu dul woon gan ñi mën na maa wax ne màggal gi kon mbooloo du fi ñëw kon ñi fi ëpp ci ñi fiy ñëw boo doon ñeenti xaaj la wala juróomi xaaj benn bee dëkk ci dëkk bi ñeenti xaaj yëpp ay gan lañu gan yooñu di fi ñëw nag ñenn ñi ay taalibey Sëriñ Tuubaa lañu ñenn ñi ay bokki Sëriñ Tuubaa lañ yu bokk ak moom ci deret wala ci taalibe yi ci deret wala ci meen wala ci pas-pas ñenn ñi di bokki Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dañoo bokk diine lislaam nekk ci yeneeni tarixa di ay nawle ci yoon wi ñoom itam di fa yebal ay délégation ñeneen ñi di ay bokk yoo xam ne ay africain lañu ñëw fi en tant que nit koo xam ne africain la bu liggéey ba am bis bu rëy boo xam ne feetu adduna bi la nekk Afrique ñu di fa ñëw en tant que africain ñenn ñi ci àdduna leen boole waaye sedd nañu cër comité bu toll ne yoonu murit am jàmbaar ju toll ne Serigne Touba liggéey bu toll noonu ba am bis bu rëy bu toll nii ñu di ko feete ñoom itam ñu di fi ñëw di représenter ay réew ñii di ay ministre ñii di ay député ñii nekk ay ambassadeur ñii nekk ay consul ñii nekk ay représentant xalif wala ñu nekk ay représentant association islamique yoo xam ne yu daj àdduna bi la mu mel ne ñooñu nag jullit dina fi ñëw chrétien dina fi ñëw protestant dinañu fi ñëw ay yahud dinañu fi ñëw ay nasaraan dinañu fi ñëw ak ñoo xam ne sax amuñu diine ñoom ñëpp danañu fi ñëw sa Tuubaa it nag war a bàyyi xel ci ne ñoo woote te it Sëriñ Tuubaa danoon woo naa géej gi ak jéeri ji néewul woo naa way gëm yi dong Tuubaa moom bi mu koy sanc way gëm yi la wax mais bi mu naan woo naa waa géej gi ak waa jéeri dane woo naa ñëpp rek kon nañu waajal te xam ne ñëppay ñëw la ca toppaat mooy bis bii ci màggalu ren gii ñu ubbi ko yaatal ko ba nga xam ne bis bi tey boole nañ ko ci bis yi nga xam ne moomeeluk Sénégal la ñu war ko ubbi yaatal ko ba mu bokk ci moomeeluk adduna bi fu Sénégal gépp war a teew fu Afrique gépp war a teew fu adduna bépp war a teew war nañu ko waajal ci ay gan su ko defee kon ñu am mbégte lool séq jataay bi ak Baye Alassane Ndoye nga xam ne yàgg nañoo ànd ak moom ci ay jataay ci sunu rajo bi nga xam ne moo di BD on muy BD FM yàlla na ak sa jàmm mais ñoo ngi ci BD online te itam ñoo ngi ci BD TV Baye Alassane ñu bëggoon waxtaane aslëf ci wàllu gan dégg nañu ay hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne ku gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm bis penc boo amee gan nanga ko teral waxit na da ngeen teral seeni gan ngir saa yu ñuy dugg ci kër gi dañuy indaale ay njëriñ ak i xéewal te bu ñuy dem dañuy yóbbaale fajuk aajo ak faruk bakkaar ak ay lor loolu war a tax nag ñu teral gan Sénégal it ñu xam ko ci teral gan ba tax réew mi ñu tuddi ko réewum teraanga Baye Alassane asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki BD TV Alassane Ndoye Baye Fallou Serigne Bachirou Thioune maa leen di nuyu te di leen siyaar te di leen ndokkeel te di leen jaajëfal ci jataayu Serigne Ahmadou Diong Baye Diagal ak suñu technicien bii nu jàkkaar lool noo ngi leen di ñaanal gudd fan goo ànd ak wér noo ngi ci bërëb bi nga xam ni foofii lañu fas yéene di fa àddoo ngeen di déglu xàll waa ngi jëm Daaru Salaam jàkkaarloo clinique 18 safar ci rond point bi dox diggante Mbàkke ak Touba studio suñu yaay Astou Sey immeuble Cheikh Mahamadou Fadal kon foofii lanu bëgg di àddoo saa su nekk ngeen di teewlu mu mel ni sëñ Ahmadou dugg na ci foo xam ni foo am solo la ci bis bi nga xam ni Sayxul Xaadimul Moustapha moo ko digle xam la ni saa bu ñëwatee maa ngi ñaan koo nga xam ni sama mbégte sa mbégte la Baye Ahmadou kàddu googi gu sori ci man la gu rëy la koo nga xam ni sama mbégte sa mbégte la
loo am nag ma ci defal te sant li ma ci yàlla li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem bu leen xeeb ginaar bu leen naw gëléem léegi nag loolu kon du yem ci nun dong ni nga ko waxe dañuy séenu ay gan ñi ni nga ko limee ku ne da cee nekk lu ne ci ñuy jóge fu ne di ñëwee nu ne te ku ñëw ku nekk da nga ko war a teral ca na mu dëppoo moom waaye boo ko bëggee terale ci ni nga dëppoo te fekk bokku leen diine juyoo day am te bëggoo xolam tàng te sëñ Tuubaa woote comme ni nga ko waxee yaa ahlal barri yaa ahlal bahri ujoolil bari bahri saqaay kon kooku dafa mel ni taxan la taxan nag matt gu sew dana ci nekk matt gu dijj dana ci nekk kon yow mi teg nag tey xam matt mi nga soxla ak mi nga indi mi keneen soxla te nga indi ko ci kër gi lu mat a xàmmee lay doon kon gan dañ koy teral gan fa nga koy jëkk a terale mooy bu la séenee rek ne seen sa bëñ comme ni Cheikh Mouhamadou Mountakhadim saa boo yemee ci moom ndax ab julit nga ndax koo mën a doon nga doomu aadama nga da ngay daal di seen bëñam nga xam ni kii kat safoo na la donte tey la doon gis daana la dégg kon foofu la ñuy tàmbalee bàyyi xel gan Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daal di xam le ni teraangay gan day mu nga tàmbalee ci am raxasu boo ko dee di aw ñam bu raxasu ma néewee bu raxasoo tilim ja day feeñ te kon kersaam foofa la tàmbalee kon na ndox ma bari foofu loolu la ci jublu kon sëñ Ahmadou gan moom li wér te wóor mooy danañ ko am fan yi ni nga ko waxee noonu la demee gan gu ne dana ñëw ku ne dana ñëw te kenn ku ci nekk bëgg nañu nga bég ca kem la nga na nga gëmee mais na mag daana wax ni dugal téeméeri ginaar ci ngunu moom manees na ko waaye kenn ku ne sab geen nii lay jublu moom nee na yoonam nekku ci waaye nag nañ dugg ci ngunu rek ndax dañ ma leen a dugal loo ci ngunu li bu baroom ginaar yi ñëwee nag mooy xam nu muy lijjantee ginaaram te mooy Sayxul Xadim kon nun li nu war mooy sëñ bi woote na wuy si nanu tibbal na ci ay gan sëñ Ahmadou Jong Baye Jagal mi nan lay def ak gan ñooñu ndax du leen teral gan ñi kat moom leen sëñ Tuubaa ko moom dénk ko te bu ëllëgee sëñ bi dana ko ni ana ñi ma la bi ma taxawalee sama bis bi woote ko nga am fi kër ma yëkkati gan jëmale ko ci yow nga dalal leen noo def ak ñoom loolu yi dana ko laaj bu boobaa gan ñi taxaw lu muy wax moom du wax lu jooyoo gan ñi du wax lu jooyoo li sëñ Ahmadou def ci ñoom kon loolee lu mat a bàyyi xel la ndax gan gi danoo bokk diine ndax gan gi bokkunu diine loolu lu mat a bàyyi xel la te sëñ bi dañuy wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbaaxu nii fil barri wal baxri sa naqfin bilaa darar daañ ma topp ci géej gi daañ ma topp ci jéeri ji damay borom njëriñ loo nga xam ne du ma lor kenn sëñ Ahmadou mii bu amee gan andi leen ci kër gi ñii mën a toog ci suuf ñii mënuñoo toog ci suuf ci kaw la ñu mën a toog ndax yarewuñu leen noonu te bëggul ñu am fi lu naqari bëggul ñu yëg ko fi ñu toog ci suuf jóg kenn ku ne ñu may la loxo nga jéem a taxaw terteri ab diir ndax banque gi nga bankal say tànk te sëñ Ahmadou am salon boo xam ni kenn ku ne mën ngaa teg say tànk ca kaw tal toogee ko noonee bu dikkee ni surtout gan yi dina xam gan gu ne fam lay teg gan gu nekk xam fa ngay tegu kon loolu yi daf ci mot a bàyyi xel gan gi du ñëw mënta toog ci suuf nga di ko toog lu suuf mënta banki tànk nga di ko banki looy tànk kon lor la fi jële kon dellu ko bindu sëriñ bi duma lor kenn ànduma ak lor ku ànd ak man du lor kon nag yow gan gi bi mu fi dikkee yow yaa ngi koy lor ndax teg nga ko foo xam ne waru faa tegu ndax kilifa nga gum mën a doon ku nekk ñu siyaar si la bu ñu dikkee ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha mi day ku ne xam na ni sëñ Touba mi muy dund bu dikkee di nga gis mu teg gan fi wetam gan goo xam ni danga naan kii moom nu ko sëñ bi mën a teg fi wetam lu tax mu jóg sëñ Touba tax mu jóg ay réew ay avion la yéeg di wàcc ba agsi di dégg sëñ Touba ba topp si ko dikk fekk kii di sëñ Touba ndax da koy teg fu wees foo xam ne bi fu sëñ Touba nekk dana ko fàtte déedéet da koy teg foo nga xam ni jëmm ji bu dikkee dana xool ñi nga xam ni ñoo nekk ci jataay bi ñëpp toog ci suuf mu toog ci kaw tax li muy gën a tax ki mu doon a tax li mu doon a tax niñ ko yaree tax noonu la sëñ bi ànd ak moom maslaa ak moom ba keroog muy ab jataayam di jeex mu dem sëñ Ahmadou gouverneur bu ñuy wax Clément Thomas fekk na sëñ Touba fii ci dëkk bi 1889 fekk na ko fii téere alxuraan la ko indi lu bari andil ko yeneen téere xam-xam te bi muy ñëw ci dëkk bi lim fi ñëwoon mooy sëñ Touba tasaare mbooloo mi moo ko tax na jóg na tasaare mbooloo mi ndax lemp yi ñuy laaj nangootuñ ñu ko jox liñ na war a jox ñoo ngi koy jox sëriñ bi te sëriñ bi soxlawu ko ba di leen ko laaj waaye yendu na fekk moom ba ngoon mun ko luy sa yitte mun ko mbooloo mi laa bëgg nga tasaare mun ko do am kon gouverneur bi moom it looloo ko doon yitteen waaye nag foofii la jaar ak sëriñ bi kon nan doollee bàyyi xel yitte ji te doollee bàyyi xel gan te doollee bàyyi xel teraanga ji nga xam ne dox na suñu diggante ak ñoom nañ leen doollee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam
nee na ku bëgg sunu borom jéggal la su ëllëg ku bëgg sunu borom musal la ku bëgg sunu borom yéegal la ca niveau yu kawe ya ca wàccuwaayu kawe ya boo amee gan dee ko teral nee na fu mu tàmbalee bu ne tëll rek ne yem ci sa bëñ nga ree ko dalal ko fu yaatu te di ko jigee nag doo sës fi moom nag ba mu bëgg a def dara te du ko mën a def waaye yenn saa yi dee ko may distance boo demee ba ci yàgg nga dellusiwaat nemmee ko jàmmanteeg moom mu xam ni kii safoo nga ko yëg nga ko te dañoo tànn ay gan tànn ko teg ko ci sa loxo kon sëñ Ahmadou ñu dellu si. tabarkalla Baye Alassane wax nga lu am solo waaye bu ñu delloo see ngan ci wàllu Sénégal man dama yàgg a doon gan gis naa ne léeg-léeg da ngay am gan rawati nun waa Touba danoo man gan ba noppi tële gan waaw danoo man gan ba noppi tële gan ndax màggal gi moom bernde la te bernde sëriñ bi dafa tudd diggante yaari keef yooyu nga xam ne lépp ndawal la waaw nun bu nu amee gan goo xam ne moom jëne ko gënal du lekk kon ndax gan gi nga xam ne ayu bis fu jot mu reyum xar dugal ko ci consommateur am rey ay ganaar dugal ko ci consommateur am yor ay jën dugal ko ci consommateur am ndax man nga koo jox teraanga joo xam ne moom xamu ko woon këram ndax nun waa Touba waruñu woon a xalaat ay plan africain comme waa Mali la ñu gën a bëgg waa Maroc la ñu gën a bëgg ay plan asiatique ay plan européen ak ay plan Asie wala Amérique ñoom ya ñu gën a togg nu mën a fexe ba mën a togg xeeti ñam yooyu nga xam ne même ñi yore organisation Grand Magal de Touba dañuy togg xeeti ñam yooyu nga xam ne kii ñëw danañu xam délégation boobu yan xeeti ñam ñoom lañ gën a bëgg ndax nit ki saa yoo ko joxee ñam bu mu bëggul rek na la wóor ne teraloo ko te nag yàpp wi nuy togg mu neen bët wex xatt saf sàpp wax dëgg yàlla bari na ci nekk ci réew mi ñoo xam ne bëgguñu ko kon yow mi ko koy teral yaa ngi koy sonal la ñu toppee gan gi nga am te mu sonn bëgg a nelaw ko bëgg ko rey nga taaj ko ci mbooloo mi bëgg ko rey ki wax yaa ngi koy sonal teg ab télé teg ay gone teg say xasida kër gi di rëtiti ci guddeeg bëccëg suba ngoon kenn du mën a dallu te gan gi nga am dafa sonn te la mu gën a bëgg mooy noppalu yow teralatoo ko gan gi nga xam ne lëm bi mu accès la mu gën a bëgg mooy teel a tëri parce que dafa sonn wala dafa gëmmentu nga exposé ko ba 1h du matin fajar nga yee ko itam teraloo ko kon gan gi da nga ko war a bàyyi ci xel yee ca toppaat mooy ñi nekk ci kër sëriñ si ci la ñu jëm si taxaw ci buntu kër sëriñ bi ku ñëw nga ne ko summil sa dàll yi te kookee ngay summiloo ay dàllam léeg-léeg sëriñ bi day dem fanaan néegam tëdd ci ab lalam wéet ak léppi néegam ak bagage yi néegam di waaje ci biir ay wanagam nga di ko summiloo ay dàll ci buntu kër gi ba di ko toroxal ba attan ko cee toroxal mbaa nga di ko summiloo mbaxanaam ci buntu kër gi ba di ko ci attan toroxal ndax loolu itam rafet na jàppuma ko la ci toppaat mooy gan gi nga xam ne moo fi ñëwoon te mooy doomi Bopp Marley jooju man de ab julit laa man de ab murit laa sëñ Touba rek laa bëgg te gëm ko te yaakaar ko teraanga ju nit jox sëñ Touba xeeb naa ko wax naa ko barki démb du ma ko def yàlla mukk du ma ko def yonent bi mukk te lu dul yàlla ak yonent bi xeeb naa ko ñu jox ko sëñ Touba lu dul yàlla ak yonent bi cër bu nit joxaat ci diggante bi sëñ Touba xeeb naa ko te du ma ko def yàlla du ma ko def yonent bi kon man damaa tagga tembi waaye nag nit ñi ñëw ci ñoom ci kër gi bëgg naa ñu bàyyi leen xel ndax nit ki bu jaxasoo wut ak yow du xam jikko yi nekk ci yow ba di la xam ba di la xemmeem ba nga mën ko dugal sax ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg naa dëkkoog ay yahud ak ay nasaraan yoo xam ne dañu koo miin di ko këll-këlee di ko tooñ mu di leen muñal ñu di ko tappaas di ko def lu nekk ba mujj ñu xam ne jikkoom ji amul xajut ci kudul ki gën ci bindeef yi ñu soog ko nangul waaw bu fekkee ne nun dañoo jël sëriñ bi tëj ko fi barab ne kenn du ko jege ne kenn du toog ak moom ne kenn du waxtaan ak moom kañ la ko nit ñi di xam kañ la ko nit ñi di bëgg ma yaakaar ne nun waroon nañu balaa gan a ñëw ñu organiser kër xalifa bi ba su fi gan dee ñëw gu tol ne doomi Bopp Marley wala gu tol ne doomi keneen bàyyi ko ci beneen dëkk wala leneen ñu nekk ci kër sëriñ bi xam ne diwa ngi ñëw ñu may ko audience sëriñ bi it am barab boo xam ne fa lay dalale ñooña sëriñ bi kër yi mu am war nañ cee mën a waajal barab yoo xam ne ca la ñuy teral gan gu bàyyi ko Tiwaawan wala Kawlax wala Njaasaan wala mu bàyyi ko Murtani wala mu bàyyi ko Arabie Saoudite war nañ ko wutal foo xam ne ñooña dong lañ fay dalal
war nañoo mën a am kër goo xam ne dañu koy waajal pour niti àddina yii li ko tàmbalee ci njiitu réew mi ba ci préfet sous préfet yu mel noonu ñooñu bu ñu ñëwee waroon nañoo am barab boo xam ne dañu koy waajal ngir foofa ñu xam ne sëñ bi bu ko fa dalalee rek ñu xam ne foofa jeex na foofa waaw mën naa nekk ñeneen ñi nga xam ne itam ay adduna leen tax a jóg wala ñu mel noonu ñu waajal ko ci fànn gu mel noonu te barab yu mel noonu bu amee normal wax dëgg yàlla bu ma sañoon bëkk néegu sëriñ bi kay sa sëkk ca moom di jot li waxi sëriñ bi du doon koo xam ne yaa ma neexay tax keroog bëggoon naa ci wetu sëriñ bi xale bay toog ca moom di jot li waxi sëriñ bi dégg njàngaleem sëriñ bi miin xalaati sëriñ bi mën a wax ak ngóor soosee ci anglais yamu nàmp di ko tekkil sëriñ bi di jël waxi sëriñ bi di ko jaarale ci alxuraanul karim ak hadis ak bayiti sëriñ Touba di ko delluwaat waaja waaye am bari na fi waay sëñ bi lu tee ñu waajal ñooñu ci kanam sëñ bi ba bu ñu amee gan gu mel noonu taaj ko looloo war na doon aw naqar te looloo amut war ñoo na bàyyi as ndaw di fa wax wala muy lijjanti wala muy jot lil kooka daa war na am sëñ bi ku sa sëkk ci moom koo xam ne bu kooka waxee moo koy jot li sëñ bi jël waxi sëñ bi joxaat ko kooka waaye sëñ bi am na ko am na ko ci anglais am na ko ci français am na ko ci arabe am na ko ci espagnol am na ko ci mboolem xeeti làkk yi sëñ bi loolu moo doonoon mbir mi waaye ku ñëw nga bankaloo koy tànkam ku ñëw nga toogloo ko ku ñëw nga sukkaloo ko ku ñëw nga raamloo ko loolu it teguwul fenn ndax nun suñu sëriñ si ñi ngi dem Amérique ca Maison Blanche di marche ca mbedd ya te kenn terewu leen ko te cër bu ñu sédd comme mbooloom murit mi dong moo ko waral murit yaa ngi ca Italie di màggal di gàmmo di cant di def lu leen neex ca mbedd ya occupé dëkk ba te dañ leen a sédd cër te foofa la fa la pap ba nekk kon gëm li nu gëm war sa tax ñuy toroxal nit ca la mu gëm rawati ci dëkk bu tedd bii di Touba ma yaakaar ne kon loolu Baye Alassane war nañu koo waajal ngir ëllëg ak si biir bu yu mel nii amatee ñu mën cee jël ay matuwaay xëy na lu mel nii nag mën naa am dana ubbi buntub jàngale ngir ku nekk ngi ci joxe xalaatam moo tax nu it nu joxe ci suñu xalaat joxewu diggaluñu kenn terewuñu kenn waaye ñëpp a joxe suñu xalaat nu joxe suñu xalaat en tant que ab julit en tant que ab murit en tant que sénégalais en tant que ku yeewoo ci dëkk bu tedd bi di Touba lu rek moo ci suñu xalaat Baye Alassane nga wàccee sa kàddu lu am solo la ndax da ngaa bokk ci Bàmba ji joxe ci sa bopp di ci wéy lu mu am rek ci teraanga xeeb nga ko moom Seexu Xaadim kon kookee bëgg nga ku ko ñëwal fekk rek wàccuwaayam ñu mën ko jox ba mat sëkk ndax am na fi nag ni nga ko waxee langue benn bu ci murit mënut ba man ca loo xam ne kaka namp dañuy defee ni sax moo ko dàq amut bu ko defee kon lu mel nii bu amatee ni nga ko waxee mën lañ leen a wutal kër yoo nga xam ne ku leen fa fekk xam ni méngoo nañu ak fii te biir Tuubaa lay doon seen lépp di leen fa fekk ndax ni nga ko waxee ñëpp bëgguñu lépp ñëpp bañuñu lépp nit boo ko dee teral da nga koy teral ci lam bëgg nit ki boo koy teral te da nga koy teral ci lam xam te koo dégg aw langam kët mucc ci musibaam ndax lu mu ca léeb lu mu ca làkk sëñ Balla Coro lu taxoon sëñ Tuubaa jàngale ko tubaab jàngaloo ko ji tubaab bu nasaar yoon ñëwee fi moom bu ñu waxee jox ko mu wax jox sëñ bi bu sëñ bi joxee ñu wax mu jox leen du ca yokk du ca wàññ fi mu ne dem na ba bi mu fi jógee nee ñu nangootu la làkk ñu wax mu ne ki ma ko doon def loo dem na français nangooti cee wax baat kama ci doon liggéey loo dem na sëñ Balla Coro rek maam Cheikh Anta kon yooyu day mat a bàyyi xel loolee moo war a dellu siwaat bu fekkee jug na fi sax nag ndax it bu fi jugul woon kon doomi Bopp Maar la ji fi ñëwoon interprétation bi ab murit ay jóg def ko di wax sëriñ bi di wax kee di tontu di leeral kon loolu bokk na ci teral gan man kat defew naa ne ndax lu ko kii jot li dana des ndax li muy wax xamu ko bu ko xamee du loo xam ne lu dugg ci xolam la waaye kii wax day xam li taxaw fi sëñ bi nu mu duggee ci xolam day xam nu mu koy sottee ci xolub kee ba day fees dellu xol bi kon loolu nga ci wax lu am solo la diglewuñu nag terewuñu waaye xalaat da cee jib te nu yor suñu xalaati bopp te li bankum xel li banki tànk bankulum xel nu nag sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar fas nu ko yéene génn waaye kenn fu ci nekk fu fi nit jugee ñëw ci sëriñ bi kenn ku ci nekk sa xel war naa dal ndax sëñ Ahmadou boo ko bàyyee xel ci ni nga ko waxee sànq mboolem turuqu suufi yi dëkk ci réew mi kenn ku ci nekk sëñ Tuubaa da la liggéeyal ba làq sa ngërëm jili la jëkk a dajeel def naa moom juróom-ñaari at ba ni radiya ani sibtihoo jilaani Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gërëm na ma mu songa Abul Hasan Saasali liggéey ak moom ba mu gërëb ko mu jaar ci tagg yoon ci yàlla Muhammad illa yaqutama bihi Abul Hasan faaxa bi xidmati nabi jaddil Hasan noonu la songe Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ba ni tamam tali bi ma bihi Tijaani faaxa wa kuntu taliya bil marjaani radiya ani sibtihoo Tijaani
kon ñooñu la làq seen ngërëm door a dem ci géej gi bi mu demee ci géej gi ba ñëwin nag sëñ Bay Si Mansour ba nga dégg nga ko barki dem màggal gi murid yi dong mu muñ ko nañ xam ne ñëpp a ko bokk soññee na ci soññe bu yaatu waaw kon ñooñi xam nañu ne seen mbir a ngi fii ci dëkk bi te daañ ko jël si te buñ ko jël see kenn wër leen ca buñ xataal ndax dañ cee bokk noo bokk réew mi noo bokk diine ji ñoo bokk seen maam ja seen maam ya ànd nag di liggéey bu rëy bii ba liggéey bi sont dara waru koo mën a xajamal rawatina nag tout tànk boo xam ni dafa nekk ci dëkk bi di jaxasoog sëriñ bi di jaxasoog ñeneen ñi kon daal lii nañu xam ni gan moom des koy teral ak gu mën a doon rek dañ koy teral sëñ Ahmadou addiyee di su ko delloo moo tax Clément Thomas mii gouverneur boobu bi ñu indee sëñ Tuubaa delluwu ko addiye ndax royewu ko ci yonent bi moo xaw xiis mooy buuru Misra fukki bakkan ak ñeent la jox yonent yàlla Muhammad addiye yaay Ibrahima ci addiye ji la bokk fas wu ñuy wax kii nga ca Maymuna bax la bu ñuy wax daal dol mbaam mu ñuy wax Yasid mbaam mee doon wax ak yonent yàlla Muhammad fukki bakkan ak ñeent alayhi salaatu wa salaam kon addiye kenn du ko delloo addiye yëfi sunu borom tabaaraka wa taala su yonent bi nee na buñ la ko joxee jëlal yàllaa la ko jox wërsëg la wu jóge ci yàlla te damaa dee ni kuy gàntal joxe bi yàlla doo naw joxe bi nit kon gan ñi nañ leen doolee bàyyi xel nan doolee yaatal sunu dënn yi nan doolee yaatal ni ko sëñ Ahmadou waxee kenn ñëpp bokkuñu lu ñu bëgg bokkuñu lu ñu bañ bokkuñu lu ñuy lekk ki nga xam ne nii jën la bëgg nan fexe ba jën nekk fi rek nun daal li wér te wóor mooy gan gu fa ñëw ku ne lu mu laaj na ko fa fekk bu ko fi nañ ko jëli te jëli ba bañ a yàgg te bañ a la jël gan gi bañ koo xatal ni ko sëñ Tuubaa waxee rek nan koy teg fi bërëb te yenn saa yi nga ñëw nemmeeku ko waaye nag bu ko lëjal ba li mu bëgg a def du ko mën a def kon sëñ Ahmad xanaa li ma bëggoon a wax rek ne daal lépp loo xam ne am nan ko mbaanu xam ko mbaanu man ko ci teral gan war nañu koo mën a def ba mu jeex tàkk te def ko addee sëñ Tuubaa ba mu des lenn képp wala yaar mooy jàppale nit ki ci loo xam ne yàlla du ko gërëmut nun daal bu sunu mën a teral gan bu nu ci boole mukk nag jënd sàngara di ko jox ay gan mbaa ñu wut cigarette ak poon wala yamba di ko jox ay gan wala ñu jël ay néeg ubbil ko ay gan yoo xam ne dañu fay fanaan di fa yendu di fa mooy yàlla ñu leen di jox lu ñu lekk ak lu ñu naan lii daal moom bu nu ko jéem bu nu ko nangul genn gan bu nu ko nangul dëkk te bu nu ko bëgg te fu nu ko gis moom nan ko xeex waaye lu dut yi yàllay tere lépp lu ci dagante nu man ko war nañ koo mën a defal gan te bu nu ko defee yaakaar na dañ ci am ngërëmul sëriñ bi nu xam ne itam nag noonu nga xam ne ni la ñu amee ay gan di leen berndeel ni la ñu war di jegee gan ñi bañ leen a imposé diine ji bañ leen a imposé bamba ji waaye di leen teral nag ci jikko yi sang ji nga xam ne moom la ñu doon ne moom la sëñ Tuubaa doon na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nampatal nu ca te mooy di leen wax ju rafet di leen wan jikko yu rafet di leen wan yar ak i teggin wan civilisation boo xam ne bu ñu leen waxul dara itam suñuy doxin ak suñuy waxin ak suñuy jëflante loolu day jeexital ci ñoom ngir gan mënee su koo tee xool mënee su koo tee xam mënee su koo tee ñibbi nettaliwaat war cee du loolu lu am solo la ndax loolu day jikko ju rafet te jikko ju rafet war nañ ko doon ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nin ko jëlee ci Sayxul Xadim Xaadimul Mustafa yonent bi dafa am jëmm joo xam ni day def bu buubee këram ñëw sottil ko ci buntu kër yonent bi bu dee ay dem ca wanag ba sax da ko sottil ndax bëgg na bu yonent bi génnee ci fajar gi teqataloo ko bu ko soobee taxee mu dem di ko raxas ba far waxtu woo jàll yonent bi toog ay fan gisul soxna soos mu laaj ki daan def fii ñun ko moom kat dafa tawat mu jug ni da koy seeti lu ne wax nañ ko keroog bi mu waaxoo yem ci ndaw si dañuy bëre toog mun ko loo tax a tiit mun ko damaa dee ne la ma la doon def ngay fay su mun ko déedéet damaa toog gisuma nga def la nga daan def ma ñëw doon la nemmeeku ci ca yàlla rek tax dafa daal di tudd yàlla ca kaw julli ci yonent bi ni ko yow mi yàllaa la yónni bis ni tey dugg naa ci lislaam kon sëñ Ahmadou noonu nii la ñuy wommatee fi mu ne deesul imposé nit ki kaay fekk si ma ci li ma ne déedéet laa ikraa fi diine amul forcé loolu la alxuraan wax waaye yow saw melo ni ngay terale gan gi ni nga ko yaatale ci sa xol ni nga ko bàyyeeg sa léppi kër gi mu mel ni yéen a bokk kër gi wala moo la ci gën a sañ ca loolee lay xemmee ba ma xam ne ndeke ko ànd ak sëñ Tuubaa nii lay mel man de lii xaw ma ko woon noonee lay wommatoo wala bu fekkee weesu naa wommatu sax nag ci xalaatam mu jël ak njabootam dugal ci fekki leen sëñ Tuubaa kii kay ku mat a bàyyi xel la kii kan ndeke wuutewul ngir boppam waaye daa woote nit ñi jëmee leen ci sunu borom tabaraka wa taala kon nag nañ ko topp ndax ku ko topp jariñ sëñ Ahmadou jëmma ngi nii joo xam ni da daan def bu jullee suba ba sëlmal ni fii ak jant bi so moo fi nare doonu muri yal naa faatu
bu tëddee nit bu jullee gee ni fii may doonu murit fii ak asamaan di set ma fi nare doonu murit yàlla naa faatu waaye dafa dem ba di yër xasiday sëriñ bi ba yem ci xasida gi ni sëñ bi moom la mujj bind muy xaatimatu munaajaat mu ni kii day ndeke wóotewul ngir boppam dafa woote ngir nit ñi ngir jëme leen ci yàlla ana lu mujj wax alhamdulilahi ndéem doon naa murit bu dëggal lu dal ko ànd ak sëriñ Tuubaa ëllëg na ma dal saa jëmm moo ma ci doy suul dëdd moo ma ci doy bisu weññeente ba Tuubaa rek a dal sama xel kooka ci teraanga la te ci kër taalu bi mbokk muritam fa la dem gis fa xasida gi jàng ko bu ko yaatalul woon xatalu ko ni xanaa kii bokku nu fi te fortuna li muy wax loolee waaye moom daa maasale loola def ko ni boppam rek bu dikkee ni ko téere mun ko téere yaa ngi noonu bu la neex jëlal kon loolee ab wommat la loolee yaatal nit la loolee gunge gan la loolee gindi gan la loolee wommat gan la ba teg ko ci siraatal mustaqim xamal ko ni ko nun kat lii la ñuy dund dund na force kenn nag kaay dugg ci waaye ku ci dugg rek fekk nu ci ku ñëw ku demit bàyyi nu ci kon sëñ Amadou dafa mel ne Baye Alassane foofu nga mujjee fii laay ñëw rek xam naa ñu jéem a yëkkati jataay bi am na kilifa goo xam ne kilifa gu mag la goo xam ne ak xam-xamam bu yaatu ñëpp a ko naw ku Sénégal gépp xam la mu fekk sëñ Touba Njaareem ba mu ñëwee itam nu yoog sëriñ bi ni ab nawle di ñëwee ci sëñ bi la ñëwee ci sëñ bi en tant que borom xam-xam en tant que nitug diine ñëw nuyu sëñ bi ziyaarante ak moom sëriñ bi itam teral na ko dalal na ko ni ñuy dalale nawlem nitug diine sëñ Tuubaa musul ne kenn maa la man musul ne kenn maa la gën musul ne kenn maa la raw kenn musu ko dégg ci sa làmmiñ sëñ Tuubaa musa am te kat man ak raw sëñ Tuubaa ko def ñëpp ndax ba muy nekk Mbàkke Kajoor bëgg ko muy yónni te ña nekkoon ca daara ja kenn nangu wut a jël bind ba Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ di ko doxali yónnent ba mu di ko wuññali àlluway sun borom ja booba yaakaar naa loolu moo jiitu woote bi te loola waroon naa doy ci ne moo leen raw ndax booba dégg guñu fi ku ay xalaatam weesoogun ay téere moom mu am jagleeg xam la ca téere yi xam la weesu téere yi ba mën a am jagleeg di sedd nit ci lu weesu téere yi loolu ca njëlbeen la ñaareel bi defaat na ko yoonu ñaareel woo xam ne mi ngi ko defee gànnaar bi ko naar yi di woo di ko laaj ay laaj yu bari di ko weranteloo te moom amul jot gi dafa woolu sëñ Mot Jaw Paxa sëñ Cerno Jaw nee na ma ci mi ngi ko fekkoon sëñ Mot Jaw Paxa nekkoon Paxa gii ci Kajoor toog ci tuuru sàqam di ko semblu ba mu déggee Sëriñ Tuubaa wax loola ca gànnaar dégg na ko fii mu samp mu takk ko fa sam daw ba fa àgg gànnaar fekk fa sëriñ Mot Jaw Paxa fekk sëñ Tuubaa foofa mu ne ko Mamadou Jaw dama doon woolu mu ne ko boo ko déggee laa ñëw mu ne ko naar yi dañu may laaj ay laaj bëgg may nekk fii werante te aw ma jot gi ma bëggoon nga dem lu ñu ma laaj nga tontul ma leen sëñ Mot Jaw ne ko lépp lu dox ci diggante ay feggu day suñ ma ko laajee dinaa leen ko jox sëñ Mot Jaw moom moo daan wax naan sëñ Tuubaa de asamaan la maay jaww ji nañ ma lijjanti ba noppi waaw maay jaww ji dox diggante asamaan ak suuf nañu mën a ma nit ñi traversé moom lañu daan wooyee sultaanu arifina mu daan wax naan mooy buuru mboolem ñi xam luxa ak arut ak yi mel noonu daan lekk arab yoo xam ne yi ñi nàmp arab sax mënuñu ko waaye neew na sëñ Tuubaa lu génn téere yi nag buñ ma ko laajee dinaa taxaw sëriñ bi ne ko demal tëdd barab sàngam jaaxaan ba asamaan demal tëdd barab sàngam jaaxaan sëñ mu fanaan fa tëdd jaaxaan sunu borom wuññil ko àlluway sunu borom jamuy bindee dogal ya mu jàkkaarloog moom fanaani ko seetaan ba asamaan set te lépp lu mu ca gis day sax ci xolam mu dellu si ne sëñ Tuubaa man de tubaarkàlla mu ne ko demal Mot Jaw lu la gaayee laaj nga tontul ma ko aw ma jotu werante damay liggéey sama borom Mot Jaw dem ca naar ya lu ñu ko laaj bu ko tontoo dañuy mujj di xus seen kaw yi di ko xotti mu ñëw mu ne ko nu mu demee mu ne ko lépp lu ñu ma laaj tontu naa ko ma mbàkkee li nga ma jox nii mbaa bu liggéey bi jeexee mu ne ko Amadou Jaw mu ne mu defaate nañ la ko sëñ bi ku mën a def loolu nit mën a jël nit di ko sol alxuraanul karim ci ay weer ñetti fan nga mën cee sol nit alxuraanul karim ñetti fan damaa juum ñetti fan nga mën cee sol nit alxuraanul karim nit faatu nga mën koo dekkalaat yooyu yëpp taxul nga def ko sax kéemaan yow li nga ci jublu woon rek mooy lépp saa yoo ma see feeñal kiraama wala muxjisa wala lu mën di doon gépp xar baax goo ma sa feeñal ñàkk pexe tax nga feeñal ko sëñ bi kooku kat wax dëgg yàlla bokku ci gaañi waaye nag teewul teraanga ju rafet jooju mu nekke woon bi gan googu ñëwee fekk ko fa mu nekkoon ne ko comme ab nawle mu laaj ko fu mu toll alxuraan mu ne ko lool yetti lool la ko wax mu laaj ko xam-xam mu laaj ko lool ñetti lool ak sàmmonti mu wax ko loolu
mu ne ko kon baax na ñu bokk toog diir mu ne ko xanaa ku fi kii rek ku fi kii alluwaam rek ku ci kii ku ci mbindam demiwul noonu wala ku ci am lu mu bëgg a laaj wala nangam sëñ bi bàyyi ko fi mu toog ak moom diir bu néew mu daal di ñëw ne ko damaa bëgg a jox saa bopp. sëñ Tuubaa nag newoon na bala ngaa làmbati ci ëkk na nga ci wéeru ba xam dëgër naam déet mag balaa wéeru ci ëkk war na koo làmb ba xam dëgër naam déet na ngeen ma gëstu ci saa'ir gëstu ma ci baatin gëstu ma ci xam-xam. xam naa ba jëmm joojee dafay loolu nag ñëw ci sëriñ bi ne ko daal seet naa ko waaye damaa bëgg a jaayante mu ne ko xam nga li nga def nu mu mela mu ne ko déedéet mu ne ko nga yor sa kook su def ndox ñëw ci géej gi ne ko damaa bëgg a booleeg yow xam nga koogus ndox moom mandiwut nit mënee su caa sangu mënee su caa fóot boo ñëwee sotti ko ci géej gi saa yi lu neexee duy sag bi ñu waar ana kook si lu muy wàññi borom géej gi dara la ko wàññiwul kon nañu bàyyi nit ñi ñëw xool si sëñ bi nañu bàyyi nit ñi ñëw seet si sëriñ bi nañu bàyyi nit ñi ñëw càmbar sëriñ bi waaye ñi xam sëriñ bi nañuy waxtaani sëriñ bi te moytandiku di wax ci sëriñ bi lu ñu mënta layal di ko teg ci ay bëgg comme lii xew léegi ci ay xeeti bokkaaleloo sëriñ bi di ko wax yu kenn mënta xam lu mu doon sëriñ Tuubaa moom kenn xamul yàlla rek mi ko bind moo xam lu mu doon dëgg la nag yàlla moom mën naa bind lu ko neex mën na koo def waaye nun nan yem ak moom fi mu yem ak moom mooy ngor ci nun mooy diine ci ñun te loolu mooy ndigalam mooy def ko jaamu yàlla bu doon lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am jagle gu rëy goo xam ne yonent bee ko tànn ngir mu di ko lëggéeyal loolu mëni su ko weesoo nañu ci yem bu ëllëgee yowmal xiyaam nag bu ko weesoo ñu xam ne kat lii lañu waxoon ndax ñun bu dee ay xalaat képp am nañ ay xalaat ci yàlla waaye sañu noo weesoo nag li ñu wax ne nit ñu wax ne ni la ñu war a gëme yàlla sañu noo weesu ni ñu wax ne ni la ñu war a gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañu noo wax lu génn alquranul karim ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax leneen ndax ku def loolu doo génn ci diine Baay Alsaan yàlla na ci yàlla musal ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëfati foofu nga wàccee sa kàddu amati na solo lool nan doollee bàyyi xel sëriñ bi noonu nga ko waxee ci tànn daf ko tànn ci raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdillahi ndax bi mu ko tànnee ba noppi wax na ko dañ koo tànn ba noppi bàyyi ko moom sëriñ bi mu nekk ci kaw suuf waaye bi mu duggee ci géej gi nag ba woon ndakaaru ginnaaw la ko sunu borom xamal ni ko yontu yàlla Muhammad doon na ma tànn loobu liggéeykat waxuma kenn nag waaye maa yër sab xol nga gën a bëgg yonent bi ci kaw suuf moo tax ma tànn la allama nii rahmaanu fii safina bi ànd na nii xadimu sin madina ni na ci biir gaal gi la ma ko xamal waaye ne damay dem di liggéey ba ci yàgg yontu yàlla Muhammad dellu ca sunu borom ni ko ahmadu mii damaa bëgg nga defal ma ko muy sab soppe raama rasulullahi min ilahi kaw nii abibaho abibalahi sunu borom ne ko nangul naa la ko def naa ko mu di sama soppe day liggéeyaat ba ci yàgg yonent bi delluwaat ca sunu borom ni ko ahmadu mii damaa bëgg nga def ko muy sab xarit mun ko kay raama rasulullahi min ilahi kaw nii xalilahoo xalilallaahi def na ko soppeem def na ko xaritam def na ko mu wéetal ba mu wax ne ay xantu yow ma arboha ibi xadaa aaji xat an waradiitu bil xadaa man kat bu leen defee ni dem ci géej gi rek ci la sama aajo faju ni ci bisub àllarba laata maa dangante jëm ci géej gi waaye nag war a diitu sunu borom da koo dogal ba noppi ma gërëm loo dogal bi loola ma tax a dem waaye li ma doon am takk naa ko ba teg ko fii waaye xaadim rasul moom fokk ma dem ci géej gi doot koo dégg kon sëñ Ahmadou bis baa ngi noonu nan doolee bàyyi xel taxawaay yi nan doolee bàyyi xel yitte yi nan doolee bàyyi xel gani sëñ Tuubaa yi gan ñi moomu nu leen sëñ Tuubaa nu leen moom gan guñ ñu ci dénk nan sàmmoon teeg war may gan ga ëllëg sëñ Tuubaa dañu koy laaj ki ma la joxoon noo def ak moom loolu lu mat a bàyyi xel waaw màggal gi sëñ Amadou Faye dégg naa ko barki démb mu ne màggal gi bis bi dafa jiitu màggal gi sëñ Touba bis bi muy màggal mooy keroog bi mu xëyee Mbàkke Baari waaw 10 août 1895 ci te fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te bis ba ko jiitu mu yebaloon maam Thierno Ibrahima Faty Ndar ngir tuuma yu bari ya mu fajaroo Mbàkke Baari takk ay bagaasam ànd ak as lëf ca fere ya ñëw tund jeewal daje faak ndawi nasaraan ba ko doon jël si ngir wor yaag tappale ya ca am lépp ñu tasaare këram googee tasaare ay daaraam tasaare ak njabootam mu fanaan jeewal ba asamaan set bu ñëw Ndar mu ñëw Louga dugg ca saxaar ga ñu séparé kook ñam àndaloon dugal ñi premier dugal ko ci deuxième dagg wagon ya bàyyi ko mel ni moom mu dem Ndar mu àgg ñu tëj ko mu jëflanteeg ñoom Ndar jëflanteeg ñoom Ndakaaru jëflanteeg ñoom ca Mayomba ba dellu siwaat fii ñu jaajuwaat dellu siwaat te lañ nekkoon yóbbuwaat ko Gànnaar ba yóbbu ko Ceen Jolof ba indi ko Njaaréem mu def fi fukki at yu tegal donc ak juróom doog a woote màggal gi kon lu mat ñaata at loolu ñaata at la war a doon ci fanweeri at ak ñett yoo xam ne yii da koo muñ ay nattu
ci la soog a woote bisub sant fanweeri at ak ñett Baye Alsaan rikk waay bu nu fàtte fanweeri at ak ñett yi sëñ Touba muñ ñu teg ko fi lu ëpp 200 natt yuy jël bakkan tasaare ak njabootam 200 natt ak juróom-ñetti fukk ak juróom ñu teg ko ci ay natt mu fàtte njabootam gi wàcc fi ay wàcc fi ay njabootam wàcc fi ay rakkam waji Touba ak taalibeem yi nekk ci àll bi kenn xamul ci lu mu nekk àndut ku koy déelu ndox àndut ku koy baleel fu muy fanaan ci biir dagg ba ak biir godd ak biir yooye ñu di ko dugal ci ay kàmb di ko tëj ci ay kaso di ko fetal di ko dugal ci ay puur muy jaxasoog ay saay-saay ak yëwat ak nasaraan Baye Alsaan lii buñ ko fàtte mukk ci bisu màggal gi bu nag yi rëy te suur bu ganaar yi rëy te suur bu ñam yi neex ba tee bisu màggal gi ñu war cee am heure boo xam ne daanu toog teewlu ba Sëriñ Tuubaa naan tasaare dañ sama kër yi rañaan naa maa ngi liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala an ni ahlu tafarraxat tasaare nañu samay njëndi tasaare na sama njaboot sëñ Ahmadou ni nga ko waxee Seexul Xadiim mi ngi xëyee Mbakke Baari ndax moo sañcoon dëkk ba maam Balla maam Aram moo sañc dëkk ba 1700 dëkk fa juróom-benn fukki at bàyyi fa Ahmadou Seexu Busa ak sëñ Sayar soxna Busa bàyyi leen fa bi mu leen fa bàyyee dem fekk dëkk dafa juróom-benn fukki at ba mu ko sañcee ci 1700 dëkk ba gentaat juróom fukki at Seexul Xadiim dem dekkalaat dëkk ba bi mu ko dekkalaatee juróomi weer wala la ca topp bëriwut ndax kor yi la jóge fii ci jàkkay Daaru Xudoos dem Mbàkke Baari ba mu demee foofu la nekk nangami weer la fa def tubaab bi ñu daal di tàmbale rooxale diggante tubaab bi ak sëriñ bi jaar ko ci wóor na ma ne bu fi sëriñ Moussa Ka nekkoon baat boobu dina ko sensé tubaab ba dem jaxase kook nasaraan bi baat boobu noonu bi mu koy wax da caa jublu xeex waaye metti na waaye tubaab bi dem jaxase kook nasaraan bi waaw tubaab bi dem jaxase kook nasaraan bi waaw wallaay na ci bu fi nekkoon dana ko soppi tubaab bi dem jaxase kook nasaraan bi fi mu ne maam Samba Laobé mi nga xam ni sëñ Ahmadou ku àdduna bépp war a jéglu la te tuubal ko ndax tuuma yu métti yi ñu ko teg te dara amu ci li ko booleeg sëriñ Touba mooy dafa siyaari sëriñ bi fanweeri nag la ko yët keroog waaye dafa fekk moom ñu fal ko bi ñu génnee Alburi Biram Penn Njéeme mu dem Dooso ñu jël Alburi Saynabu mu fal ko jële ko fi fal maam Samba Laobé amul njàngum tubaab mënta signé ab tampon rek la yor tampon boobu nag moo yàqu te maam Abdouloo moo koy bindal muy tamponné tampon bi yàqu ñu yóbbu ko Ndar mu ni segam tampon bi jugee na fi tey awma lu ma liggéey naa ànd ak sama rakk yi faamu nguy rakkam ak Alburi Biram Penn Njéeme yi ak ñenn ci doomi buur yi fanweeri nag la it Sëñ Tuubaa Mbàkke Baari maam Abdouloo xëyee fi moom kii xëyee fi jëm Mbàkke Baari kii xëyee fi jëm Ndar bi mu demee Ndar xam na atelier bi ñuy defaree tampon yi muy yëkkati tampon yi sëñ Fallou nee na mu yëkkati tampon yi ku moom bii ba yem ci bu Samba Laobé mu ni ku moom bii te xam na ko mun ko bii de Samba Laobé ko moom mun ko lu mu fi doon mun ko dafa yàqoon moo di ko defar mu daal di bàyyi bi liggéeykat bi tàmbalee waatu liggéey mu daal di yëkkati aw kéet ni ko tegg ci encre bi ni ko nii ci kéet bi daal di koy lem def ci poosam kéet woowee nag la rempli nag daal di wax yow gouverneur général man Samba Laobé ak Cheikh Ahmadou Bamba bu dugum ñoree waajal daañu dal ci sa kaw ba noppi daal di jël lettre bi posté ko bi mu ko posté lettre bi àgg ci gouverneur di seet lettre ba yem ci lettre bi ni ko lii da daa mel ni sa wàll la jóge mun ko ma xool mu xool ko mun ko dégg nga lim ci waxa mun ko ana lu mu ci wax mu ñëw liiral ko gouverneur mun ko lu ci pexe mun ko jàpp leen mun ko fu ñuy tàmbale mun ko nañ tàmbali Cheikh Ahmadou Bamba mun ko ñaata soldat mun ko fukk ak juróom wala fukk ak benn mun ko sëñ Tuubaa ak dooleem ji xam nga ni kon sëñ Tuubaa xeexul dañ ko naan na ñëw rek ñu dem fekk woote bañ doon woote moom sëriñ bi convocation ak siwul ndax maam Samba Laobé ko téye kii maam Abdouloo moo téye convocation bi sëriñ bi nag bi rumeur yi ñëw ba agsi ci moom fi mu ne tubaab bi bindul sëriñ bi leetar ngir woo ko sëriñ bi bindul leetar ngir dem ca maam Thierno ni ko damaa dégg di kan moom day xul ndax daf maa woote gisuma te man ndaw ñëw fi jotuma leetar ndeke leetar bu ñëw maam Abdouloo moo koy baare maam Thierno leetar bi mu yóbbu sëñ Tuubaa ko bind leetaru tubaab bi musta agsi sëñ Tuubaa juróom-ñett fukk yi topp benn ak suuc kon sëñ Ahmadou noonu nga ko résumé bi ñu ñëwee ba murid daje Louga bari fa lool bëgg a gunge sëriñ bi te tubaab bi loolu arrangé wu ko
dañoo bàyyi ba ñu taal saxaar gi ñu décroché wago wi nga xam ne moom la taalibe yi ne wago wi sëñ bi nekk ak bopp ba dem saxaar gii riir mag ñi dañoo toog ba ci yàgg ñu wàcc gisuñu bopp bi fekk dem na loolu lañ bëgg ndax mbooloo ma lañ limewul woon kon loolu nan ko doolee bàyyi xel ba noonu mu fa jugee ndakaaru ba ndar nam fa demee ndar ba ñu boole ko faak gaynde googu yi sëriñ bi mu dikkee. waaye nag li neex itam. Baye Alassane mooy. waaw defe naa jeewal. waaw bañ laataan dem. ku ñu masaan jël si. dem nga mbaa nga faatu. waaw waaye biñ tase sëñ Tuubaa. keroog la njëkk a daje ak ñoom. waaye dañu damay fanaan. te mujj na fanaan. ba ñu ko jéemee sëkkatal jéem koo gërbal jéem koo xëbal. yaakaar naa gis nañu lu leen xëbal lu leen mat sëkk. loo xam ne mujj nañ bàyyi ko mu fanaan ci coobareem. waaye jaloor jooju sëñ Tuubaa def jeewal. mbaa xam nga ne jaleer jooju la taalibe ya def itam ndar la taalibe ya def Louga. gis nga taalibe ya saxaar ga bàyyi woon Louga. ba train bi àggee ndar ñoo wàcc bagage sëñ Tuubaa yi taalibe yi ñu bàyyi woon ca saxaar ga décor ni bàyyi leen fa ñoo wàcc bagage sëñ Tuubaa yi ñoo wàcc bagage sëñ Tuubaa yi ndar waaw te kat nu sëñ Tuubaa ñoo jiitu saxaar gi ndar wàcc bagage ya maami sëriñ Xaadim sëñ Baara Fati Mbooj maami sëriñ bàyyi sëñ Moustapha Gueye jëriñ maami sëñ Xaadim mii ca la bokk ca mag ñooñu la bokk waaw kay loolu rek laa doon doole waat. jërëjëfati sëñ Ahmadou intervention bi am na solo sëñ Ahmadou foofu ci jeewal am na kilifa gu mag ci réew mi Sénégal nag dafa neexul a waxee léegi dafa bind mboolem waa ahlu badr seen tur yi yónnee ko Sayxul Xadim jox ko dongaam ni ko jëmm yi néew na moos ab julit nekk ci xat-xat ñaan ci sunu borom ci seen barke te sunu borom téggul xat-xat sëñ Tuubaa sant ko gërëm ko ni ko ñeewante gi ma ñeewante sant naa ko ci gërëm naa ko ci xam naa ni sama mbokk te mbokkoo na ma xam na ni lislaam dong nga tax ma jóg waaye na xam ni tur yii ma jox jëmm yaa ngi nii ma ànd ak ñoom saana janaabi an jamihi asqiya jundul asisi xaalibona atqiya armée bi àndoon ak yonent yàlla Muhammad yor mbiram ñoom la sunu borom dénk sama mbir ku nar a texee di ku nekk doo bëgg ci sama mbir lu toll li liy dee ci we kon ñooñee Cheikh Mahamadou Moustapha nee na ñooñee bi sëñ bi di wàcc fii ci njaaram ñëw nañu Cheikh Ahmed Tidiane Sëriñ fi la ko fekk Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani fi la ko fekk kii Sëriñ Fallou tuddee doom ci Rafaayil ka ca des am na kineen waaw Sëriñ Fanta Madi yonent bi moo ko tàggee Sëriñ Touba yonent bi moo ko ni maa nga jëm njaareem Sëriñ Touba laa war a jullee gis naa fa wàllu yëpp gisuma la mun ko yëguma ko woon Sëriñ Fanta Madi moomee bokk na ca waaye mboolem ku sëñ Touba jaaroon turux bu mu jaaroon liggéeyal la teew nga ca moo tax sëñ Modou Moustapha nag bi màggal gi jub see fee ca kër sëñ Abdou Lahat foofee la ko fekk dafa daal di bale ci ay loxoom ëmb ko ci mbubbam daal di ko cay tuur ni Sëriñ Touba ña ko gunge woon kere mu wàccee fekk ak julleem ba ñëw fi at mu nekk daa ñëw ci dëkk bi te bëggum ñoom duñ gis baatin duñ ci gis lu ñaaw waaye saahir laa bëggul ñu teg ci seen bët ci lu rafetul ci dëkk bi na dëkk bi set na dëkk bi sell kon sëñ bi mbale mi ci loolu lay dellu. mbale mi ci loolu lay dellu sëñ Modou Moustapha ci loxoom la bale ëmb ko ci mbubam daal di digle ndigal loolu yi daal di xam ne ni ñooña kat du dañ koo jullee fa njaareem dem seen yoon dañ koo jullee ànd ak moom ñëw Touba bi ñëwee Touba màggal gu ñëwati dañ ñëw jaayante naa ak sama borom képp ku fi fanaan sa yaram aramal na sa fara te jubóo naa ci ak sama borom te ku ne xam na sëñ Modou Moustapha ki mu doon ci sëñ Touba kon sëñ Ahmadou bu fekkee kii na nu wàcc foofu sunu kàddu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahat nee na saafaras bàkkaar demal ci xuru gëm gas fa reen yéene ak xasum toroxlu dagg fa xobi réccu ak calaw tanug yaakaar suuf ko ci gënuk tuub dëbbi ko kuuruk tabe taali ko sa waru ragal yàlla ñu liggéey ko ndoxum ker sax yekk ko ca ndebal teggin naane ko koogus muñ boo ko defee say bàkkaar rot yal nañu àgg ci màggal gi jàmm sëñ Ahmadou li tax boo séenee murit ci màggal gi di seen bëñ ba borom a ko ñaan mu wax borom bi ni ko maha asaya man sunoo bi yee xafar mubashiran kuliyati inde safar foo seen ko bokk ci man bu weeru teroo na ngay seen bëñ ba xoolal ne ni sonne waaye duñ ko yëg bu ñu xëppoo ndox naan kafe rek mel ni murit buy door a taxaw. Baye Alassane Ndoye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu bu baax a baax bokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari ci ni ma koy faral di waxee ci émission yi nga xam ne dana fës nañu yéene di ko def mu jëm ci wàccaayu màggalu Touba incha allahu itam yeneen i borom xam-xam yu yaatu daañu leen di dalal incha allahu ci jotaay bi di séq ak ñoom jotaay yi waxtaan yu mel ni le yoo xam dañu bàyyi ko ci fànn yu nekk waaye daal
ñoo ngi ñaan suñu borom naatal nawet bi tàmbali suñu borom àggale ko ci jàmm. taw na tey yàlla na ko yàlla gën a àggale te naatal ko. ñu ñaan suñu borom may jàppandal gan ñi ñu ñëw ñi dëkk ci dëkk bi te war a berndeel gan ñi ganale leen ñoo ngi ñaan suñu borom dafa leen ay xéewal ba bernde yi doy sëkk tamat sëkk. ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom lépp lu ñu ci def yàlla na yàlla rek tax ak liggéeyal yonent bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla na yàlla nangu gërëm suñuy jëf te gërëm ko yàlla na yàlla gërëm suñuy jëf te gërëm ko ci barke sëñ Tuubaa mi woote bis bi. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. ñoo ngi sàkku itam ci bokk yi nga xam ne vidéo yi mi ngi agsi ci ñoom ñu abonné ci chaîne bi ngir may nu doole ba bépp xibaar boo xam